Yeah, rang muy gaaw ha 10000 mata la from l'akhira. Yes, yaangi ci situ 10000 mata da def way. Wa yaangi situ demi problème YouTube. Tu vois, demi problème officiel ngam fofu. Di wax ak sénégalais di len balox ci chaw Ramadan bi. Di len balal ak tam ci chaw Ramadan bi. Di wax na ñun ñep nous sommes des sénégalais, nous sommes des citoyens sénégalais, nous sommes des familles. Ña bokk nday ña bokk bay. Tu vois, ma ngi nek Medina rue 25 angle 6 mais ci ben xol quincaillerie bu nek fi ni di job ay boyu ndaw di liggéey dans sen dolte yalla mo tax ubi sen magasin pour job na len jappalé na ko ne gustam bokam quoi appel ma ngi bëgg ñëpp dox ci wéru koor nak ni wéru koor la ku wor nak sa yalla nga woral ku woru tamit yalla nga woral mais yow mi def lu ñaaw ci beccagu ndara kam nu ko neub yow mi nek jigen di dangal di ciaga ciagalu nang ko neub yow mi nek goor sol sabador bari teumbal nang ko neub ndax bari na ay goor yu bari xamnu seen liguee ñom dañuy teumbal rek xam nga koor waxnu ngay teumbal su xuri nan ni di bandang ci tatam bi tamit ko da nga sol lu mot mu sol kasson so slip kon rang muy bay teumbal mbeul jigen ñi tamit ñu bay ciaga ciagalu bi ak sol yu gatt yi bayleen goor yi ngeen xoy ñu leen di pawnal ñi bëgg leen final wéru koor benn wéer na nga muñ nga téy sa affaire nga képp ko to yalla mo tax nga muñ nga képp ko carnar ko nga pini ko mais ni rek ma jaar ni ma jaar né marché ambulant nak mënu am bitigu mbag am bitigu ndëg bëgg am nañu dimbalé quoi sum fa jogé rémé daw ci li amone temps passé affaire de Sonko ak président Macky Sall di la vérité parce que assemblé légui ni ñu bari dénn na mais ami ana résultat bi ana conséquence bi may wax ben affaire ci nga xamné ñoy yëngal ay finna duma turu turu kenn ñi yëngal finna nguur kenn du am ay finna ak ay problème nañu may ni ngi jamm na population bi dem yewu mënu ñu fi nekk chaque vendredi marche ak grève chaque aljuma marche chaque aljuma gënon jekk ci jaamu yalla aljuma gënon jekk ci tej magasin dem julli mais légui aduna bi légui mais légui chaque aljuma ay grève ay marché ay problème nañu japp sénégalais japp citoyens yu sénégalais yi dëkk bi comme Tiapa Yassine ba paré internet bi bari ay colossar site internet bi bari ay domero bari ay amé ay wérat kat ñi yaakaar ni xam nga boy saga té ko ci temps nénon damay saga man nday la wax nday fi ko juddu am nga nday man nak ma né avant de parler nak il faut référer ndayu sir dafa leer saga yang ko jang sa bir keuru yaay nga jange ndayu saga ba nga jullo nga deg nday e tega nday li amé jaaral nday fi dafa li nga ko degge man dama jullu fekk fi comme ñeneen ñi di waxat ak pak ñaar mo am ñoo mënul dem élection ba ma élection ñew go sa xol ay problème xol commencé tambali mënul nek man ci pa bëne de ça limay ñaax may population mo nañu xaar 2012 non 2024 ku ne sa carte yak mom 2024 ñewul chaque mois maximum dans xex ben yon wala ñaar yon doomu jambour yi dé mais après fan la mujjé magasin jambour yi ni yak ndayam après fan la mujjé bidigu jambour yi ni dajji après fan la mujjé ñafa nekkon di agresser ñom lutax ñuy agresser doomu jambour yi mais ana mbeuri doon doré aussi en tant que mbeuri nga xam dañ yow population ñu ñoo jinn sey ticket ñay fessel stade bi tamé ana mbeur yu ay fétal di tirer nit ñi tamé ana mbeur yu ay fil ñu melna ñun ñu melna ñom dañ leen luy ci benen dekk andi leen sax bu bu bam andi leen xol Sénégal nga fo lo xol jaaduna deg na xol giri borom wax lu naay ci affaire yoy mom neena ko kep ku ñu rañal ci affaire yi bokato ci affaire de ONG lool naka giri bo do ko respecter yo élection ñëw sax ñu jël ay faqama ñu japp nañu du door comme ça quoi yépp yépp pour yéx sénégalais ba doon dof gaay xamé nañu policier yi xamé nañu agresseur yi xamé nañu mbeuri ba paré xamé ñu doon dooré yes side ñi ñu dofunu sénégalais ñoo doful sen walla bop parce que ñi dañ leen fay ba mé ay journée 30000 ay journée 50000 nga japp niki diko torxo ci mbéd mi am do teni ak population bi ñoo far état bi ñom ñoy jaxassé entre population et xol ay état bi
nanu may ni nga jam may citoyen sénégalais jam bay pouné ñu firi lolu moy deug deukim na da bare ay kaña bare ndayu ay dokotu marto bare nday ay mouvement bare ay association ta lepp ay door la ay doul la man dama andilok ndayu kenn farma ndayu kenn ci ñom je te dis la vérité amul ma samba amul ma dem amul ma pat amul amul kenen ak kenen ku meun nga def lu bax te yalla mo tax ba pay li ngeen def ci lu koor gi ba may wër ko wax li ngeen ci lu bax neen ko continuer bu koor gi passé fekke deug la mais sénégalais bala jamu yalla koor ba koor bala sarxé koor ba koor bala dimandit koor ba koor ba paré sarax dafa am ñukoy yé lol az zakatu min al faqara wal masakin sarax da ngay xolé ben miskin ku amul dara nga jox ko nga sarax ko mais do fekk ben ko xamne sa papa sa mo kepp alors nga kay sarax wa li ni joxe dafa am ay sénégalais yu ko yollo ay new dole yu yollo jox len alaji fam ñu yello dimbalé am ñu yello ndimbal wagwan am ñu yello sarax dafa leer mais pa yo yott sa ay milliards ku teug soir nga ñaan nakay sarax rom ay nit ba pare ba fa yene gaay de len saraxé lu bax ngir yalla ay ñaari bonbon ak ñaari biscuit ak ben li de len saraxé bo sax da nga saraxé lu bax mais doxal li gëna bon nga koy saraxé dama commencé nak dama def ay série ci wéru koor gi wa mais ay série yu tuddu wa kooru demi problème ngi pak dama xol xol série yu bari wa ñu ngi tourner ay série c'est bien mais série yu bari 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 même ñu ta fay feñ ba mais ay bitéru bière wa mais ay miss yo xamanteni ba mais ay tiaga ñu taxaw du jé bëgg yedd nit ñi wéru koor ba mu tëri fatiha waro tëri waro jour sax ben série do ay tek xel ko do affaire de docteur do affaire de xéñ xéñu mais ñu ngi jé ay comédie ñi tek dof ñi tek xassaw ñi tek xéñ ñi tek bakata ñi tek affaire con pour fayé ko nanu xalat quoi te mouvement yi ñam may citoyen sénégalais jamm su fa jëgé dama dugg ci côté hip hop wa ok amu solo wax ci côté hip hop wa ma ngi préparer nak ben tournée internationale amna contrat ak ñeneen ak ñeneen ma ngi jobak ay nigériens jobak ñeneen ak ñeneen tiba ma ngi préparer album bi ma ngi ci ay série ma ngi ci ay tournage ma ngi ci leneen ak leneen mang sama créer bop musical manam walen lamay musique mang ci lolou ci carton yalla te bientôt ñu genn ko fi nak kan jappale fi kenn bay labay li barna mais labay lu jaggé ñoo fi yépp man duma ciogu nday kenn bëgg sax yaakar yaakaruma kenn ci ñom c'est que rappeur yi ñoo metti localiser rappeur yi ñoo seen bop ñoo compliqué rappeur yi ñoo nakati lijeenti rappeur yi ñoo jiwawul seen biir rappeur yi ñoo nekkul rappeur di ñu waxante deug rappeur yi seen xol yi mo taliwul rappeur yi dañoo soxorante seen biir mbalax man ñoo gën day rappeur yi téméru ji noon ndax au moins bo demé xol concert mbalax man di nga fayeku di nga am jamm dama concert rappeur rak ñibi sey xif amé gasson way nako dogé concert fandé la nga amu ci ay waxma sa xol pen namé ba may jamono bi damé xuñ sax do gisat xuma la pen namé xuñ sax do ko am ba am pen namé rappeur lamotax rappeur nek ay politiciens lamotax rappeur yépp sont des politiciens pourtant fota mo ñëk taxa di wax wala gëna saanu mbalax ay xuran ndaka xuran mu dem centenaire ga di sané xër watay rappeur yépp mbalax légui rappeur lan nañu bëgg ndayam la bëgg xam fota mo ñëk taxa di wax ci côté hip hop di gëna ay saanu mbalax ay di manam di woné suñu culture mbalax bi pourquoi mënu ci way rappeur nan ay non si c'est à dire mais tay ku mbalaxul sa saanu du jar légi nak lolou ban système la quoi ban genre esprit domeram la quoi ku nek na hip hop bi ni hip hop bi na grand ma ngi ñaan yalla grand yi dama leni classe na quoi mais c'est ben côté la leni méré moy grand yi depuis 1901 ba légui ñom fi nekkon la nek ba ci machik mbalax man ak rappeur yi wa grand yi ngey seen pay événement grand yi
mouvement garant yi té garant yi boy nañu utiliser pour ñu am buzz ci côté mind taxi boy mais boy dama lim tour amna boy yo xam ñu ngi fi medina kenn xamu len ay boy rappel ñu ñu bari fi ñoo lay bind ay taxi di bindal ay ponkal di bindal ay ay star yu mak mais dañ koy añané wax léna yow man yow ya am sa gëmukaay bop baña basé wu nday yu su kenn wagu wa natigone